maa ngi lay ziar baax a baax sëñ Saliou jërëjëf dégg naa kàddu yi dégg naa wax ji dama nekkoon ak ay partenaires mais incha allah su ma libéré ci kanam dinaa la woo pour gën a leeral parce que bari na ci li ñuy wax loo xam ne du dëgg bari na ci loo xam ne nga baal ma ci kàddu gi ay gàcce la et puis li nga wax ci suma njaboot ku ci nekk ak fa mu tànn boo tànnoon fenn da ngay obligé ñeneen ñi ñu fekk si la comme mën nañ la bañ a topp comme ni mu amee ci yeneen kuréel yi nit ki jël décision ñeneen ne ko defewuñu ko alhamdulilah ñun loolu daluñu yàlla may nañu lucidité ba jël nañu décision boo xam ne ku ci nekk gis nga ci sa bopp et jàpp naa ne loolu mooy posture bi ñu doon xaar ci man muy décision ak position bu ma assumé nag leneen li ci des lu ci waay waxit da ngay wax rek sa waxi bopp la dégg naa ñuy wax ne le président Diomaye woo na ma téléphone c'est archi faux musuma wax téléphone ak Diomaye woo nañ ma téléphone ne ma am na numéro privé bu ñu lay woo bu lay woo ci kaso bi Diomaye la woowuma waxuñu waxtaanuñu donc kilifa googu ma dégg muy wax Cheikh Oumar Diagne mag la ci man du ma ko wax ci tegginuwul mais li wóor mooy xam na li mu wax du dëkk parce que man musuma jokkoo ak Diomaye musuma waxtaan ak moom comme li ñu bëggoon nit mooy jël réew mi te jël nañu réew mi yàlla na sedd guy ci ñoom te li ñu yéene ci réew mi ñu am ko parce que nag loolu rek lañ leen mën a ñaanal bu ñu échoué ñun ñoo échoué parce que ñun ci suñu bopp dañu mus a bokk ci ñi xeex Macky Sall ak ñi mu àndam kon képp koo xam ne toog na fi suñu yéene mooy yàlla na ko yàlla dimbali ba li mu yéene mu mën a sotti lu ko mooy rek ñun danaan am gàcce parce que Macky Sall lañ bëggoon mu jóge fi en tout cas kaddu yi nga xam ne wax nga ko sëñ Saliou dégg naa ko maa ngi la ci remercier di am mbégte di rafetlu toujours taxawaay bi nañu gën a farlu ñoom ni ñu def ba jot ci réew mi ñun position yi ñu am nañu ko affirmer noonu gëmee ko noonu doxale ko noonu ba suñu borom def ëllëg ñu mën a nekk dans des stations de décision li ñu ko waxee aussi noonu la man je ne suis pas un opportuniste politique je ne suis pas dans l'opportunisme lu ne dama ciy bokk ngir mun a mos lu ne dama ciy bokk takk ci ngir bu ëllëgee ñu mën maa boole waaw sëñ Saliou biñ ñu génnee ci parrainage ñun ñëpp dañ taxaw di xataraayu ne dañuy bokk moonte dem nañu ba ci biir man Bougane ma taxaw ne lépp luy bloqué processus électoral bi bokkuma ci nañu dëgg élection yi balaa le 2 loolu Sénégal yëpp a ngi ciy bàyyi xel kon du man sama bopp moo ma intéressé waaye tey boo xoolee résultat yi 0 yi ak 1 yi bari na waaw est-ce que ñun bëggoon nañu bokk ci élection yoo xam ne ñun ay 0 ak ay 1 la ñuy am parce que ku ne xam na ne élection bi caractère référendaire la dañ doon xool kan moo gën a bañ Macky Sall pour kooku ñu féetale ko suñu ay vote maanaam un vote utile loolu la Sénégalais yi def waaw élection yooyu nit ñi am ay 1 ak ay 2 ñun est-ce que suñu tolluwaay 1 la ak 2 déedéet waaw kon suñu borom mi ñu génne ci élection yi moom moo ñu muccal ci 1 yooyu ak 0 yooyu waaw mais suñu borom boobu xëy na moo ñu muccal ci war a dugal ci suñu loxo ci session X Y wala Z waaye nañ nangu dogal suñu borom maintenant ñi cay nekk di wax nag man comprendre wu ma parce que comprendre wu ma lan la ñuy wax li ñu bëggoon mooy Macky jóge fi waaw Macky jóge na fi waa Bougane dugaloon ci loxoom ak mu ñàkk ci dugal loxoom jëm Ndar jaare Potou jëm Ndar jaare Kébémer jëm Ndar jaare Dagana mais yëpp Ndar nga jëm rek li ñu bëggoon mooy Macky Sall jóge fi yàlla def na jóge na fi pour le moment daal man Bougane maa ngi savourer suma victoire ci li fi Macky Sall jóge ak ñi mu àndal li ci des nag loolu ci suñu kanam la pour le moment ñii fi ne nañu ñaan suñu borom ak Cheikhul Khadim mu jàppale leen ba yéene bi ñu am ci réew mi ñu mën koo matal te ñu bàyyi leen ñu liggéey jërëjëf sëñ Saliou